waaleykum salaam. Babou. waaw ça va. yaa si yàlla. yëg nga ni weer bi feeñ. weeru wan. weeru Màkka wala weeru Jurbel nga ma weeru feeñ. weeru Màkka weeru Jurbel daa am. waaw kon baax na kon amul ñun moom loolu la ñuy ñaan yàlla moom weer wi na feeñ la rek ñu oorandoo. waaw baax na ko. waaw comme noonu rek. gannaaw boobu waaw Thiaw. moom dafa am lu ma jaaxal quoi seetlu naa bu bëggee pour romb waxi koor rek la ñu moo ko. Thiaw de pour sa waay moom bu am xel ne moom ndogu laa jël si moom waaye du koor jàmbaar la moom si koor. ndogu waaye ñàkk a jom la si ndox. ndogu xanaa moom liggéey. pourtant maa ngi liggéey de. waaw maa ngi liggéey si benn entreprise bu mag laa nekkoon mais depuis entreprise bi daanu ba léegi daal dañ ñu wàññi après man si laa toog nii defatuma dara mais dama daan liggéey naaj kañ di am sama xaalis di dugal loolu kañ mais saa yi moom defuma dara maa ngi toog depuis ñu wàññi ñu quoi. sa jàppale wu la. si Thiaw yow tamit nag loolu waroo ko laajte man nuru naa la ki nga xamante ne yaa moo koy jàppale man kër gi maanaam man maay taaw bu góor foofu man bu ma fa indiwul dara leneen waru fa dugg te man indiwul ma ko ndax foofu man maa fay taaw bu góor lépp man maa ko war a lijjanti maa war a dem ñefente ji dem ci lépp. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa suñu rahmatulah. yaay Mati. waaw doomu jàmm. ziar na ma. ngi delloo ziar. sant yàlla. alhamdulilah. alhamdulilah. bisimilah yegg si toog. jërëjëf waay. an seen waa kër. sant nga yàlla. mel ni si jàmm. sant yàlla. alhamdulilah. yaa ngi si kurus gi de. waaw maa ngi si kuréel gi di leen ñaanal fàtte si ñaan rek. ma leen mos a fàtte incha allah. waaw. yaa ngi am jàmm bu baax. sant yàlla bu baax. alhamdulilah. waaw mais an sama gaynde gi nag. gaynde xanaa muus ndax gaynde xëy nañ rëbbi sax fajar jox seeni ndey. déedéet waay. ñàkk jom ba bëgg a dee mu ngi tëdd si néegam. déedéet waay bu baax. xaar ma ñëw yeewal la ko. waaw baax na. jërëjëf waay yàlla na jàmm yaay. amiin doom. Babou Ndiaye. Babou Ndiaye. Babou Ndiaye looy tëdd ba heure bii. Babou Ndiaye xanaa xoolal say nawle nga yërëm ma man mii di sa yaay. fajar laay xëy dem liggéey ji. Babou Ndiaye ngay góor di sama taaw ma yaakaar la nga war a xëy ut loolu dundalee sa bopp loo ma dundalee nga tëdd ba heure bii. Babou Ndiaye xanaa xooloo say nawle nga yërëm ma man mii di sa ndey xanaa bëggaloo sa bopp lu baax. sa morom yaa ngi ni fajar la ñuy xëy dem liggéey nga tëdd ba heure bii yow su ma la yaakaaree dinaa torox Babou Ndiaye xalaatal àddina danga xalaat say morom yi téye seen yaay di leen dundal yow say rakk yi buñ la yaakaaree dinañ dee. bëgg naa ko de maa léegi tey mu ñëw. pourtant man nga ko bañ a yii toogal rek nga xaar ko. waaw ñàkk jom moo kanam rek ma jaaraat fi. déedéet toogal rek xaar ko léegi tey mu génn. waaye yéen fan ngeen jëm sax. waaw ñun de dafa am démb sama benn grand bu ñu doon waxtaanal. ñu doon wax ay affaire yu chantier yi fa laa bëgg ñu dem fa macha allah sama gént du ma nax mukk yow nit ku baax nga heure bu ma la gisee sama kër gii sama xel day dal booy ànd ak sama doom ndax nit ku am diine nga ku am yar nga te ku respecté sa yaay nga macha allah dee ma gideel Babou mii ndax Babou il faut muy ànd ak nit ñu baax sama xel man see dal yal na la yàlla defal jàmm. pour loolu moom na sama xel daal Babou moom sama waay la quoi. ñàkk a jóg jàmbaaru ne. yi baaxul si kër baaxul si àll te bu ma ko yaakaaree dinaa torox samay nawle ñëpp ree ma non loolu du si dara am na. sama lay tëdd sama xol bi jeex tag bay bëgg a dee mais yàlla baax na dina baax de. yàlla bay sa tool yàlla bay sa tool démb kii ceeb bi. xanaa sama doom bu ndaw bi bu ndaw moo fa jaar waaw démb. macha allah caat mi bu ndaw bu may jox yooyu de si koor gi dina baax. bëgg nga yooyu incha allah waaw man nan laay def ba jël sama xaalisu ndékke bi ak laay mi tolaa sama yaay. ba pare. waaw ñu dem xam. mais baax na kon ñu ngi waa kay baax na waaw ngeen yendu jàmm waaw ñaanal ñu rek. nan dem jarul ñaan de. doo ñëw ba ñaanal leen nel amin rek ñaan dina la fekk si yoon bi nen dem rek ñaan foo tool waxal amin rek. ay man Babou bi fu ma jëm ak moom si àddina baax na mais ñu ngi sa yoon la. waa kay baax na yàlla defal leen jàmm waa gàll bi dañ koy soxlaa waruma toog di xaar sama mère di ma jàppale si loolu loolu bu ma ko defee damay ñàkk fayda. dama la fàttee laaj sax yow bi ngay génn seen kër taa dana ñaanal. waaw kon di nga ma xaar ma dugg mère bi ñaanal ma de man. waaw kon man dama. non non yow taawal fii rek xaar ma yow del wax amin rek moom buy ñaan naa la del wax amin rek. waaye yow Babou loo fàtte
man sama xaalisu ndékki laa fàtte xam nga ne mënuma la ko woon laaj fii kanam kii. waaw nii laa nar a dëkkee yow ba kañ nii laa nar a dëkkee yow ba kañ baax waaye yaay ñekkoon ca sama xaalisu yow ndékki. chaque jour man maay fecc rek di la jox ngay lekk sa rakk jii di jigéen sax mu ngi am lu muy daw di ñëw di ma ko jox nii laay dëkkee yow ba kañ Babou Ndiaye amal jom nit ku baax day am jom xanaa yërëmoo man mii di sa ndey yow amoo benn yërmande si man yaa ñàkk jom dëkkee nii rek may xëy rek Amiin. di la jox rek ngay yóbbu amiin amiin xaraan li nga doon li ngay bon amiin. yow laay day wax amiin rek yow ñaan moom fu na lay fekk quoi day wax amiin. yaa ñàkk jom amiin man na yàlla defal jàmm amiin. maa def. man maa ngi dégg nag parce que buur yàlla moom boo nekkee si kër moom da nga war a xam li nga wax. waaw waaw gis nga. naa ko si benn côté sax. comme maire bi yor na la ba nga toog si war nga mën a am jom yor ko. waaw loolu moom jàpp naa la bis bi tey daanaka tey lañ xamante ne man nga référence quoi ku la def référence daal dina avancé sa non loolu daal jàpp naa la bis bi tey. loolu moom lu si am xel ñaar sax xam nga rek gàlle moom boo si nekkee moom teg si nekk taaw moom da ngay fexee def loo xamante ne nii kenn defu ko quoi di dem di reyante ji ñëw di indi si kër gi ndax man sama mère man la yaakaar quoi te gàlle bi lépp lu fa dee wala lépp lu fay lekk man maa koy reyante ñëw indi ko amul dara loo xamante ni damay xaar mère bi dama ko def ndax mère bi temps yi wàllam wéy Jangan. Kami boo fekkee Saraka toog xaa nga sañ ko nuyu sax ngeen. waaw mais Assane gisuma la woon ba waaw jéego mais bàyyi loolu waay. waaw mais gisuma la woon ah yow wax na naa sax. waa sama kii sax moo yoroon fii ani moom kër gi moom wóoratul doo fi wéer rek boo ñëwee doo ko fi fekkaat ah xaw ma dama bëgg yoon ni xaw ma lan la fii rek laa ko wéeroon fii sa kii saa te xam nga kii nga jël. xam nga kii nga jël baax xëy na yow xëy na loolu lañ ko dagal a wax rek. mais kii saa bi ne kii nga jël. kenn du wax ji ku wax dee te loo fi wéer rek ñu wéeri ka te kenn du wax wuyaay loo fi wéer rek ñu jël ka kenn xamul lan la. te kenn du wax lakkale bay bëgg a dee yow bu ndaw Assane mi man du ma seen morom de dama bëgg ngeen régler seen bopp boobu ba léegi maa ngi leen di dégg nag kii di profondeur kii di Lamine Yaman waaw maa ngi xaar ba seen ñu wéeri ka te leer ma ba leen yow mi yaa wéeri ki wi sax te kër gi yow yaa fi def yooyu waaye yow yaay man fii la wéer sama kilisaar waaw dem léegi ñëw di ko wéeri fekkuma fi kilisaar bi te moom mi moo ko wéeri te kër gi moom rek moo fi def yooyu moom la de. moom la de baabu kilisaar bu ndaw bi danga ko sañ a sol yaay yow da nga gëm ñi li ñuy wax moom la lu ma si gëm a dee dee ma ne ne ajiri ndax yow yaa fi bàyyi bul aj sama li laa xam kii daa réew booy bëgg réewul ko ni ma koy dëggal yaa ma gën a réewul moom la de amul jom. ndax yow kër gi yaa fi nekk di sama taal nga war a xëy di góorgóorlu te góorgóorlu yow dama lay ñiise doo ma faale yow boobu la mooy lii dama ko doole danga may dóoraa sama kaw ngay jaar waaw baax na da ngeen àndoon def seen coalition def ko benn coalition bu nekk ci aja sa yére bi mu xool mu def coalition ñàkk nga jëm taxaw dama simmi fii si kàddu gi naan ay simmi woo ma la may nga añ mu xool lan la yow baabu fatta nga ma tarañ nga moo ko ma sol de. yow lan la moo ko sol de. yaa ma sonal yaa ma amee kër gi chaque jour coow guddi soow bëccëg kii saa la téye Assane mii saraka la bu ndaw mii saraka la waaye ñàkk nga jom lu xew si kër gi yow la yaa ñàkk a jom baal di jël ñii di ko teg sama kaw tegu ma ko seen kaw yaa ñàkk a jom ndax yaay taaw wala joxe boo jël jàmm te joxoo bu ndaw bu weeree fi ak kii saaram ñu sol ko yaa ko sol ndax yow yaa foofu léegi yaa fi nekk naa ko naan kii du sumi tubaab ji ma ko sama kii sax du ko simmi ndax kilifa la waaye nga jéem ko tuuti rek nga xool bu feeñee rek nga am na sama sax ma jàmm mu mu xool leen réew sama yaay moo tax dafa ma leen boo ne da ngaa réew boo nga jàllaatee par rek ma def ko kon sa baaram bi la leen nga wàcc waaye jàpp bàyyi xale bàyyi xale ku ndaw kaa ñi bala mu laa rey bàyyi xale bàyyi xale waaw mais boo ko ma yor ma bi yaa dem xëy réew rek. yow yaa ñàkk a yow ñun daal taxaw leen nii rek kii saa téeméer amul moo benn téeméer. nga amul si ànd dëkk bi ñëpp a la dégg ñoom ndax yow kese baabu yaa ma lëjal yaa ma sonal yàlla nga dee tapé bi yow coolee ma toog sama yow tamit ñàkk nga jom manuma laa xas kanam baabu waaye yow tamit noonu la ñànkee jide kii moo la ëpp ful la ëpp leen jom fuuf bàyyi leen fii xale yi ngeen a sol du man de. yaa itam doo ko def xale yi bi ñu doo leen ma wax ngay ñaan ma lu ma am jox leen ngeen baabu la baabu la. kii solee kii solom silib ma xool loo sol oo sob silib loo sol waaw jéem a. désormais ñoom li ma leen di wax sax di leen ko dégg ñoom li ma leen di wax sax di leen ko dégg yéen ay dëmm ngeen rek ay dëmm ngeen dootuma mi nawet dina seen reer bëggatuma fi doro yàlla moo fi lekkati fii ay dëmm seen moo tax ngeen may doon
jàpp rek bañ a découragé sa àddina. waaw baax na waaw amoon incha daal allah fu muy dugg nii mais da ngay daw ni ndogu si. waaw kon lu def noonu waaw incha allah boy laaj na am ngeen waaw maa ngi baax de yow kañ laa xalaat. ah Aliou lu mu wax ne. instant yii de booy waxul dara waaw mais baax man dama bëgg nga ragal yaa si lan li ngay wax ak sa waay yëpp maa lay dégg. waaw mais loolu du dara waaw dara kañ sa waay da ngay niiti li ngay xeeñ day fekk nga diwoo mais yow li ngay xeeñ diwoo. booy yow la mooy sa problème yow non dama lay wax yow li loo may fi waxaat nekk naan kii. lu dee seen kër yaa koy rey yow gàcce gi dee seen kër yow yaa ko rey ko. sa yoon nekku si li may wax ak kii nii yow booy mënoon nga lijjanti sa dafa am problème ñoo nekkal amul fula sa bopp baax yow booy da nga baray wax nit yow da ngay am fula waa léegi jox ma man du ma fi nekk di fula wax yow sax jox ma lan cër bi ban cër nar woo léegi ñaata la ñu jox kii jox na ma 500 nan la la joxee 500 yow maa ngi gis mu jox la 1000 francs nga ne 500 la la jox. kon xam nga ne 1000 francs la ma jox ba pare nga naan man ñaata la la jox waaw jox na ma 1000 loolu francs après léegi man dinaa la jox après mooy lan jox ma sama xaalis léegi damay dem. booy après naa la jox aw ma weccet booy yow bëgg nga xaalis garaaw bu dee yow yaa ma ko gën a soxlaa jël. lan mooy yaa ma ko gën a soxla yow li ñu fi wax nii rek wax ju ndaw yi nga naan yaa ma ko gën a soxla yaa ma ko gën a soxlaa kañ jël yow booy da nga bëgg xaalis quoi yow buñ jotee rek si xaalis la ñuy jotee yow waxal lu la neex. yow booy xam naa ni may def ak yow booy booy moo bëgg xaalis quoi nekkul nekk